Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbok julidi ñu ngi leen di ziaré bu baaxa baaxa baax di leen jox seen wati way di ziaré suñu invité bi bu baax señ mam cierno job di contane ci mom dal bu baaxa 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 baax ndax mënon na gantal tay émission bi nga xamné ñu ko ci invité di nuy mbollem ko xamanteni yaangi ci bur émission bi di Touba Sigori TV légui señ mam cierno job ñu ngi lay bay nga nuyu mbok yi lay sétan يقول عبد الله وأحمد خديم من سمعت محمد يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعت محمد بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم خاد للأمان الحمد لله على الكتاب ما شفي المذيب العتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وسورا ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا شفيعنا المقدم عند الذي تزكو لديه خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن العاد والأسى وجنتي واله وسواب الأبرار في الحال والمال بالتكرار هذا وخذي خدمة تفر عين النبي بك ما تبر نويت من زمام خدمة تسر مصفى بك في تماسر خدرمت من رب البرايا خدمة لمن بجائك فاني صدمة أحمد على خروج من درر وكل شيء وانا إن وخرر أشكر شكرا يجر زيدا بسر ولا يجر ناوي كيدا حمدا ودكرا لازم برورا رب الورى وزاز خرورا فخنت نازما لذي المقدمة مسليا بها على من خدما مرتجيا كوني خديما أسنى وانا فوز بالمغر الاسنى ملتمسا من مالكي اي انفى بالذي يريد ان ينتفع جعل له بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نظما مباركا يا اخي نسابا كما الذي كابدا يا سابا ارجوزة عابدة لله مع الكتاب والرسول الله سميت جالبة المراخب في
سميتو جالبة المراحد في عاجل تاجر للراحب خد سلبت للمراد خائلا ما سفاي بايتا او خائلا جيري جيري سيدي توبا سيدي باجي نكوي جيكو لون باخ دي توبا لون باخ دي لون ني باخ تي سيار باخ بوكي ني سيتان ييب تي يوتيوب بي ديسا ييب تي ادنا بي ني سيار باخ دي لا جوخ سي باخ سي باخ باخ دي رافات لول انفيتاسيون بي دي جا ني رافات لو باخ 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 انفيتاسيون بي تام باخ té diko safo lol wax ndax ñun mom dañu am guddu Serigne Touba té képp ku ñu wo gir Serigne Touba mom day melni dal dañu defal aduna li ci biir té sax nak dañu sax nak faf defal aduna li ci biir kon Serigne Djili ñoo ngi sant baax ci invitation bi waaw di sant Serigne Touba baaxa baax nak ñaan lepp ñu fégé ci ay bëñ mu neew mbeur rek yalla ko Serigne Touba fulé di mu don ay yiw yu bare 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 waccé ko ci réew mi nga xamanteni moy suñu réew mi Sénégal waye particulièrement aduna bi yépp ndax li xew ci jamono ci yeen gaay bamba deglu len amay lol lol ñu nan coronavirus te mu lembe atne bi yeb ñong koy ñaan ci barke jallut malakhib dal ñong koy ñaan ci baxu jallut malakhib yalla nako Serigne Touba safara ci lu gaawa waaw ke jeri ma ye delo kadi est ce di mom wax deug yalla content nañ ci lol kawena suñu ndior te bet nañu lol itam waaw di la ci sante rek la ci sante rek deug yalla emission bi wuyina turum di manam dal fim doni dal fim don suñu xolal kaway dal amul luñ wax waaw di la delawat kaddu gi rek manam nga ñew ci waccay emission bi dal waxtanal nit andi ci tuti rek ci aw lool day deug yalla suñu jël bama ci laaje dana ci sawar lool bama ci laaje mom deug yalla dana ci sawar tamit lool ndax yow mom da nga bax lesan fim ne li comme ni ma koy xone sank sama ñeedel rek li ak dimbal la ci man wa li wax deug yalla ak dimbal deug la ci man ndax lu tolni site internet ak jankati xesni ñu bëre ñen tam mo am jëna mu xébu mu ñak solo mi mbëkka dimbali lool mom ak jagle la dal wa lool mom ma lay ci sant baax di la jigeel waaw wax deug yalla waxtane señ mom ndax émission bi da woyu borom ndax dañ ne kenn señ Touba mom da war aduna bi kenn señ Touba warul ñun ñi di woyo murid dom waye kep ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu dala war ci wa tax damay faral di wax ne lolou may faral di deg ci mag ñu tedd diko wax am sax deg na ko ci borom xam xam bu mag wax na ne nar be ca gannaar di jiteli nagam di sam ak xel mu dal ca all ba dar lu koy takari gisuko ci dar lu koy limuy ci te gisuko ci wallahi alazim jamm joji nak yoy mi samam ak mom malen di sam jamm jumam bu ko yegge ak bu ko yegul bu ko nango am ñakko nangu Serigne Touba ci loli da war and bi xam ko dal di waxani nasaran be ci rew ak ci lu mu meuna ne ak ci lu mu meuna yeug wallahi alazim baxul Serigne Touba khadim rasul jamm jojje mu am ba tax lolé mu koy liggé ci kem katanam ak tey bakanam néne itam bu ko yeggé ak bu ko yegul mu nangu ak mu ñakko nangu Serigne Touba ma ñew ci ñun suñu réew mi Sénégal nga xamné réew mu nakaré li jënté réew mi Sénégal réew mu nakaré li jënté ndax dafa bari ño xamné dañoo bari ay manam xëccu ay ak pété ndam sax ndem sax nak olof néna ragal pété day xañu wërsé ndokku banu fi dék Serigne Touba té diko fassal suñu digënté ak Serigne Touba adde bi yépp di lañ jël sét ndax manam damay ñew ci kenn Serigne Touba ak batay ndax manam lima dama ne kenn Serigne Touba warul kuy woyo murid dong waye aduna la war ndax Serigne Touba lim dafa ré ndax benn baat dama ko dul nangu Serigne Touba ak ñeppayam duma ko nangu dérek mukk ci aduna man dina lañ tukki dem réew liggéey lima may alal bu dul jeex may ni ko ci réew fekk fi ñi nga xamni te deug nelaw dañ fi nekké won ma ñew ébé nga ni ma ñoon doon nelaw ñoy Serigne Touba mel non motax manila da bañ ca bañu kay wat ci wat kay julli ca jullu kay Serigne Mbaye jaxate neena ca guddi mu daan bari ñepp fann di mim ci becc ak mu wote daan ñepp fann xim ci xam nga lolu ak firdel
lol ak fimnel fimne seigne touba seigne li gëna yëw seigne touba moy ñun li seigne ganna message wax seigne touba mo dakhlep seigne touba dafa neex doko wax nak ku degul wala ko amul jagle waye mo seigne touba du ñam ñi takandi ko dedet ndax boko waxe ku gatt xel ba melni man dana ne ki limi wax ni ak nit mom nus koy ñame waye dund seigne bi motax ñaan ñam seigne touba dund seigne touba mo la ñaan ñam seigne touba dund seigne touba la da bari ay malaka amna ño xamne ci seen biir xol lañu tok di dund seigne touba nga yekko am nga ñakku yé que ça soit mu feñ seen jëm borom baye feñ seen jëm amna ño xamne seen dund seigne touba ci xasse de la ko jaar yalla ñu ci yalla boole amin amna ño xamne ay do nga tarbiyé lañ seen dund seigne touba ci Allah bala di bayal seigne bi gudde ak becc ñewuñu ko lek Dakaru ñewuñu ko nek rew ñom dal seen dundu seigne touba moy nañ xey seigne bi nañ len gob len ñu gob bay len ngeen bay rug len rug lolé seen dundu seigne touba skay té mo né ñuko wa Dakaru di waxé ak wa rew ma di wa rew ma té di mourid non la ko wa Allah ba di waxé skay mo seigne touba mo dakk lem ndax lolé seigne touba moko waxal bokkum seigne touba tok nak ma ngi dal ma dakk lem lu wër na la taw ñom ne rek ndax xam ngeen lem ni mu nexé ne ko am ak lem ngeen sam suugul lool mu ne waay ma dakk lem lool des kay nangu waay des koy gëm ba bari def ko ci ñu xol yi waay des koy dundi ci ko dund c'est mission bi la kawé lool ndax kenn suñu tuba gën ko di gën kenn suñu tuba gën ko dipé dafa war aduna bi yëpp xamé ko non ba ci coronavirus bi ma lay wax daroy aduna xawm ko def diam ben ma xamé dama am waye suma won conseil diko conseil Macky Sall man dara ne ko na jël dal mom Macky Sall président de la république du Sénégal ne ciow ba Touba dem ba ci Cheikh Moustapha Mbacké xamal ko niko kat ya fi Seigne Touba te kat Mbacké Seigne Touba du ko fi djuk tay ya fi Seigne Touba dimbali ñu nga dimbali ci tawat gi mu joge fi ndax kat sonu na rew te aduna bi yepp Seigne Moustapha Mbacké lay dug ndax moy Seigne Touba buñ ko nango moko yor buñ ko nangul tam moko yor ndax Seigne Touba neena may ñer ñu lu am tok lool nangul ñu ndax sax daara xam nga Seigne Touba neena may ñer ñu am tok lool bayjil xam nga mouride dañuy alu man xam barki Seigne Touba na seigne bi ko man Macky Sall lolou la ngay conseil na sol dalam dem ba ci Cheikh Mamadou Moustapha la ko ndigal yoy day bok ci nangul seigne touba du ci ay wax ciow dedet wala du ci ay wax ju bari dedet nangul seigne touba dang koy jeffe nangul seigne touba dang koy jeffe man may ngay miss d'etat may ngay ko don miss d'etat papa do mbam fen seigne sa no mbam fen ñoko sétal no chaque émission Touba TV té ministre d'etat day wote en dette té moné ministre d'état lé wayé gis né bu ko Seigne Touba xassé dugu jël na robbu ministre d'état man té feulé dal di indi mbubum talib Seigne Touba ana kan mo man gogu ma xama jiir Mbacké jéxé na dé Seigne Touba waxon na né julli gi ñu koy ciow néna mo né du kirama ci mom néna bam koy def xamna ni waxtu wajotom rek te mënu ko ñak def mu def ko tek nopi na ci bi Allah ni abdul murid du ki man ci mom néna te mu ci jibu won ki man la barki Seigne Touba jiri Seigne Touba du morom ko yalla sak ci aduna lolou dafa jot ñepp xam ko te dañ ko wara waxe nu ne woné ko itam nu ne wa ma sha Allah nak contane nañ ci lool da fa melni nak fimni ni sa yaram tang na lool yegna ci kaw deug yalla contane nañ lool ndax li munuñu am lu ko kawé suñu jort wax deug yalla di la jaajeufal bu baax xamna ni nak tay di nak mbollem sa soppé yi nga xamanteni ñu ngi lay bayyi xel surtout jaalimiti bobu contane nañ ci lool tubar fakal waaw di ñaan rek nga tejj ñu ngi lay ñaan rek nga tejjale len lu melni rabbi bu fekkenteni japp ni na Rabbi bima yasraun azana khalfa jaa bijai
abdal liman lillahi khat laja'a rabbi bima yasra'un azana khar faja'a bijai abdal liman lillahi khat laja'a hamdi lirabbin karim min la syarika lam wa sariyan yawman ransatian mala'a muhammadun salawat tullahi fi abadil alaihi fi hisbi kulli bihi kala adu illa illa jirab amman mawaibuhum li jumlatil khalqi ma yahtaru man bara'a najaita jalla wa amal wa karama takrim hadin wa kul limin akhal bari'a rahmanu li jami'i il khalqi rahmataman yuni anni sharri man khuranu khara'a khudumatan musafa an kulli mafsadatin wal darham min khalqaya man jadahum bada'a ya malikal mulkiya man jallal khawadil irham jami'al wara ya hadiyan rada'a ya malikal mulkiya man jallal hawadil irham jami'al wara ya hadiyan rada'a maltama khanaha ul khalbu min dararil bijai afdal liman lillahi khat laja'a di sin juba khadim sul jir kon ñu sat nañ sin juba bax di satat juday bax di ñaan lepp luñ fi ñaan mu undew mbari yalla ko sin juba fulen di ayu yu bari sot ko ci reem ak ci aduna yeb ci barke sin juba di santat Serigne Touba bu baakha bax di santat jili itam ci invitation ndax itam bindé ci lool wa wax deug yalla ndax bëgg mom yëg rek mo koy fay té da ngeen ñoo yëg lool wa ñuy dem ñu leen safo lool wa ñi leen koy sant bax di leen ko sété may sant bu baax yaay boy ñu naan ko tamba gi ñu koy sant bu baakha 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 bax gis na ci jappalé ci ak taw yi yalla ko Serigne Touba sam bax ku bëgg Serigne Touba la ku bëgg Serigne Touba la yaay bu bëgg Serigne Touba la ñu ko koy sétal bax wa di sant itam papa Khalid ñu nan ko Ababakar mom itam ku bëgg Serigne Touba ku bëgg Serigne Touba wa mo itam ku bëgg Serigne Touba ñu koy séré bax wa moy borom kër gi wa di ni itam borom kër gi itam wa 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 borom Italy ñu gën yu baaxa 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 wa ñu gën yu bax Cheri Mimia wa wa Cheri Mimia ñu koy sant bax mom itam Mimia moy borom kër gi té nan sal bi gis ngeen Mimia ñe yeb yitém la wa wax deug Yalla sal bi Mimia ñe lool moma deug Yalla def na ci yité ju re itam dëgn jité ñu réñ ñokay sant baaxa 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 baax di la ñaanal Serigne Touba gën leen yok rek taxaw leen sam leen di ñaanal Omar Gaye ah moom itam ku bëgg Serigne Touba la bëgg na Serigne Saliou Mbacké lool ku bëgg Serigne Touba la Serigne Hassane Maraki bi tam noon waaw kon ñoo ngi leen sant baaxi Serigne Diye bëcc yeen lool xamna ñu def na na ba benen jëmmi jamono inshallah di siaré Serigne Talla kan baax moom soppé Maraki la xamni Maraki moom ñu ñëf mok Serigne Hassane moom day melé kémaal na Serigne ñoom waye ñoo la ko séel baax di ñaan Serigne Touba defal leen jamm ju bari ak tafé gu bari barki Serigne Touba xay musul ay min barke Serigne Touba jeureu Serigne Diye.